waaye ba mu ci ayatul kursi mu ni bu fekkee da nga bëgg mu nekk ismullahi al-a'zam doo yem fii ngay yem moom bu paree na ko wax bu leen ko bàyyi te waxu leen ndax man ba ma ko waxee ak léegi maa ngi ciy jëriñ maanaam boo jàngee ayatul kursi yi fi muy jeexee dañ ci teg laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayy faman yakfur bi taaghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati l-wuthqa laa infisama laha wallahu samiun alim na nga àgg samiun alim bu fekkee bëgg nga ayatul kursi yi génn la dëgg-dëgg comme ay taalibe fi ne bërgi bii moom bërgi démb la ko ñu wax Madiagne xam ngeen ko doomu Rawaan Diagne ndax maanaam xam nga nit ñi li nu war a baax mooy mbir boo ko jëlee ci nit waxal ci ki nga jëlee ndax bu demee ñu mën delluwaat ca kooku laaj Rawaan Diagne xamoon ngeen ko am na doom bi ñuy wax Madiagne ma nga ca jàkk ja àlla jàkk ala Diagne yéen ñi yéen alaa yéen xam ngeen ko nee na buñ la diggee dara te nga bëgg lañ la dig ñu def ko da ngay bind tabat yadaa waaye nag booy bind tabat yadaa ci ban kii la jeexee ban baat la jeexee masat ngay bind di wàcc ba tabat nee na nag nga takk ko ci sa tànk xaw ma diire ba ngay takk rek waaye daal nee na nga takk sa tànk man daal bi ma ko waxee fekk am na lu ñu ma digoon mu yàgg lool bi ma ko defee daal dama waaji woo ma bëggoon ñu bokk ko rek waaw ndax yenn saa yi nit ñi dig la yow nga dem digaat keneen bu ñu yaakaar ne yow doo waxatu dëgg fekk na yow dañ la digoon rek. muy ban tànk may takk. ndeyjoor bi fii moom kay ba mu kii nii la def dóor tànk bi moo tax ba ñu fi yaa ko takk de takk naa ko fi de gën dem nelaw di woo ma téléphone waaw. tabat yadaa daal ngay bind beneen bi comme tabat yadaa la rek kii itam beneen waaye ba ci démb dañ taxaw ñuy waxtaan mu ni léegi dafa am njabar bu bon bu nit ñi di def muy wàllu dëddal nit ñi léegi dañuy dëddal sax ñaari xarit maanaam da ngay am koo xam ne yàlla dafa def da ngeen bëggante am cofeel nii du benn intérêt nag nit ñi xool leen neexoo leen ñu dëddale leen daal di bind Haaruut ak Maaruut a jaawale affaire yi mu ni nag da ngay bind ñetti suuratu masad nga sangoo nee na ñetti suuratu masad moom boo ko sangoo dëgg sa dëggale dañ liggéeyam moom waxu taxul muy wax waaye daal dëggale nga moom dara dañ ñetti tabat yadaa suuratu masad bu ko defee jàmbaloonu kenn nag dañuy partage dañuy bokk rek parce que ñun ñoo bokk amul lu ñuy nëbbantee lu ñuy kii ndax alxaj ma dafa daan wax ne sirru li ñuy wax naan ilmul asrar léegi dañ ko tuddee ilmul asrar mooy ñu bon ñi ndax ay affaire feem la rek booy maa ngi benn affaire boo xam ne yii bu la ko joxee boo ko fëggee nangam sàngam jaru ko wa laqad axada allahu mithaqa alladina utul kitab la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuuna bu la yàlla joxee xam-xam dem nga ba xam ni kii yelloo na xam-xam bi jox ko bu ko añaane kat ku yàlla jox xam-xam dafa bëgg nga joxe ko bokk na ci li nit ñi da lay ëllëg mooy xam-xam yi leen yàlla joxoon te tasaare buñ ko ba dee loolu bokk na ci in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh